أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم attey jaay ci lislaam te bu ñu waxee jaay wax jënd ndax am njaay saa bu fasoo kii jaay na waaye jënd na kii jëndit jënd na waaye jaay na ku mu ñoom ñaar rek jaay na lam jël jaay na lam joxe jënd na lam jël buñ bëggee xam àtte yi àtteb lislaam ci njaay dañuy fekk ne day doon ay xeet mu am al bay'u laazim njaay mu war te mooy bépp njaay moo xam ne mu dog la diggante kiy jaay ak kiy jënd waxaale nañ ba juboo njaay mi dog na loolu nag li muy tekki mooy yow mi jënd yaa moom marchandise mi lu ca xew yow la xewal boo noonu dama ko fi bàyyi ba ngoon wala ba suba ma door koo jël ñu sàcc ko ca diggante ba wala safara jaar fa lakk ko wala ak yàqu wala am na lu ko gën a seeral lépp rek yow la ñeel yow mi jënd sa marchandise la bu doon am xar la nga ne damay bàyyi ba suba ma door koo jël xar mi am na doom sam xar moo jur waaye bu xar mi deewoon it sam xar moo dee loolu nag mooy marchandise muñ ràññale bu dee marchandise muñ ràññalewut masalan da ngaa dem ca kenkaayire ba tonu ciment lu muy jar muy la nangam nga jox ko njëgg ne ko ngoon wala suba danaa ko jël si ciment ba mu tegoon wala ba ne ca depp ba am lu ca xew sa yoon nekkut ci moom tonu ciment la amel bokkewul ak marchandise muñ ràññale mii muy téere bii laa jënd mi ngi nii wala oto bii laa jënd wala kër gii laa jënd am lu ca xew yow ma jënd yow la ñeel ndax njaay ma dog na boobu mooy bu njëkk bi mooy albay'u laazim ñaareel bi mooy albay'u ghayru laazim mooy safaanu boobu mooy bépp njaay moo xam ne kii jaay ak kii jënd waxaale nañ ba juboo waaye njaay mi dogagul dafa ànd ak xiyaar mooy tànn dañuy xaar feeg ñetti fan bu ma neexee ma dellu ginnaaw xiyaar bi mën naa doon ku mu ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp masalan ki jënd moo ne ko daal xëy na am na lu mu bëgg a xam ci marchandise mi lii waral xiyaar mën naa am na lu mu ci bëgg a xam te leeragu ko wala am na ku mu ci bëgg a diisool te joteegul ci moom moo tax masalan mu jënd kër gi ne ko nag dangay bàyyi ma dëkk ci weer wala ñu mu ñendi ko weer bu ma neexee ma door a wéyal njaay mi bu ma neexul ma dellu ginnaaw kii jaay nangul ko loolu biir weer woowu li fekk weeru matul bu ko neexee dellu ginnaaw moo xam gis na ci ayib wala gisul ci ayib bu doon kay jaay moo charte lu mel noonu it ba tey wala ñoom ñaar ñëpp ku mu ci neex mu dellu ginnaaw li fekk ab xiyaar bi matul kon xiyaar bi mën naa doon ci kiy jënd moo ci cosaan waaye mën naa doon ci kay jaay mën naa doon ci ñoom ñaar ñëpp xiyaar it daana doon ñetti fan wala ba semaine ci yenn marchandise yi wala weer ci lu mel ni kër yu ni mel wala at wala at boo xam ne daal dana ci mën a xamee la mu bëgg a xam dana ci mën a diisool kam bëgg a diisool njaayum xiyaar moom nag dogagul marchandise ma lu ca xew ci gën a baax wala yàqute kay jaay marchandise am la kiy jënd sax du joxeegum njëg day bàyyi ba àpp ba jeex mu door a joxe njëgg door a jël yëfam loolu mooy njaay mu ànd ak tànn al bay'u ghayru laazim wala bay'ul xiyaar bu la neexee am na al bay'ul fuduli mooy jaayloo moomul jëndkatu nangam ñëw na ci dëkk bi sa dëkkandoo bi wala sa mbokk mi am na bagage yoo xam ne yaakaar nga ne da koo bëgg a jaay wala sax xam nga ne da koo bëgg a jaay waaye nag santul la jaayloowul la nekkut fi mënoo koo jot nga ne xaaral ma jaayal ko yow yaa ngi jaayloo moomut te borom joxut la sa ndigal dañuy xaar rek bu borom ñëwee wéyal njaay ma door a wéy bu ne moom jaayul ñu delloo ko bagaasam wala mu ne bëgg naa jaay sax waaye li ñu ko jaayee baaxul beneen waxaale tàmbali fa njaay moom daal day dépendre ci ni borom marchandise mi bëggee rek loolu la ñu tuddee al bay'ul fuduli
wala al bay'ul mawquuf jubluwuñ ci nag kuy jalgati di tooñ di jaay lu moomut jaay lum sañu loo xam ne moom amul benn xaq du benn maslaxa wala yéene ju baax jum ca am lu mel ni lee ñu waxoon rek moo daan waral lool ñu xaar taaxirlu boromam ba muy leeral lan mooy doon taxawaay moom. ñeenteel bi beneen waaw albayul fudul yi ba tey dañ koy tuddee albayul mawquuf nga xamee ko noonu door a ñëw ci ñeenteel bi muy albayu saxiix an naafis al laazim njaay moo xam ne njaay la mu ñu yoonal ponk yi tax njaay am ak charte yi tax njaay wér yépp daje na jaayantiwu leen ko ci waxtu wu ñuy tere ku jaay àndul ak xiyaar àndul ak dara te li ngay jaay yaa ko moom loolu la ñu tuddee albayu saxiixu naafisu laazim moo tax boo delloo ci albayu laazim ma njëkkoon wax muy njaay mu dog moomu waaye ñu xool charte yeeg na ngeen jëflante lépp baax na amul lu ci lislaam di jam kon saxiix la ñu xoolit li nga jaay mbir la moo xam ne yaa ko moom loolu naafis lay doon moo tax ñu tuddee ko albayu saxiix an naafis al laazim moom mooy njaay moo xam ne moom macha allah kenn amatul lenn lu mu ciy wax parce que bu dee bay'ul laazim bañ njëkkoon a wax rek mën nañoo xool jaayante yoon ba noppi waaye xëy na ñàkk xam ku xam ñëw laaj leen ngeen leeral ko ndege charte ya am na lu ca xët ñu war koo xoolaat ñu leeral it ne am njaay saa bu fasoo it ak lum fasu yow mi jënd boo gisee ayib am na ayib bu newoon ci marchandise mi borom dala koo nëbboon wala yow njëg gi nga joxe moo am ayib da nga ko doon nëbbu kala jaay saa bu ayib amee rek ka nga seqal njaay mi sañ naa xàcc bu la neex ak bu la naqaree na la delloo nga delloo ko bu dee benn ayib amul nag charte yëpp dajee nañ ba njaay mi dog na xàcc mënut la am boo bëggee ku bëgg a xàcc it da ngay waxtaan ak ki nga ko seqal rek mu nangul googu day mel ni da nga ko koo jaayaat lam la ko jaaye woon loolu it lu baax la ki jënd rëccu ñëw ñaan la nga xàccal ko nga nangul ko loolu yiw bu bari la man aqaala naadiman bay'ata aqaala allahu lahu yawma alqiyaamati xasrata muy wax ju siiw yonent bi jàngal na ca xadis ba albayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa waaye xadis bi imaam Malik radiyallahu anhu ni mu ko déggee tafarruq ga mooy bañ waxaale ba juboo dajee ci tomb rek la leen boole woon muy waxaale wa jeex na kon tàqale ko nañ doonte jëmm ya tàqale koo guñ maanan tàqale ko nañ moo tax xàcc mënut la am wuteeg yeneen borom xam-xam yu bari ñoom déggee ko ne féeg ña nga ca place ba waaye loolu it du neex a takk ndax man ngeen a waxaale ba juboo 8 heures jotugul ngeen war a toog ba suba wala war ngeen war fee nekk nangami fan yoo xam du ngeen tàqali ko waaw moo tax ni ko Malik déggee daal noonu mu jàngale ko macha allah mooy tax mbir yi di teel a leer ku ne xam fa muy teg tànkam. juróomeelu xeet bi mooy albayul baatil njaay moo xam ne moom neen la lislaam konte wu ko nanguwu ko day mel ni njaay mi amul mooy njaay mu xëtt ponk ya dafa am ponk yuy tax njaay mën a fasu kiy jaay kiy jënd marchandise mi njëg gi ñu koy jëndee loola lu ca xëtt waaw masalan ku la jaay loo xam ne amul dalaa nax ne la am naa nangam maa moom bëgg la jaay la ko te nangam jooju amu ko wala ku ñu forcé da nga koo forcé jënd marchandise am jaay ma ko par force dañ laa forcé nga jënd wala dañ laa forcé nga jaay lu mu ci mën a doon rek loolu bay'un baatil la lislaam kontewul amuk njaay moomu du njaay mu fasu al bay'ul fasid mooy njaay moo xam ne njaay mu yàqu la niroon ak baatil waaye bokkuñ mooy njaay moo xam ne luñ yoonal la waaye nag charte ya daan tax njaay mi wér war charte ya moo dajewul mboolem charte yi daan dajee ngir njaay mi wér ba noppi war doon luy wéy dafa am lu ca xët
masalan danaa jaay loo xam ne bagaasu keneen la wala mu jaay la loo xam ne bañ xoolee charte yee tax jaay wér am na lu ca xët waaw bokkoon na ci charte yi wérug njaay marchandise mi ak njëg gi ñu koy jëndee lu mu ci doon na doon lu laab nekk lu ñu mën a jariñoo njariñ lu sharia nangu nga mën koo jox moom mi jënd moom it mu mën laa jox njëg yéen ñaar ñëpp ngeen bokk xam waaye doonul lu sharia tere ku ko jaay wala ku ko jënd kon àtte yooyu mën nañ koo tënk foofu